أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu waat leen ziar leen bu baax bu ko defee kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy al mabadi sharf ñu fas yéene seqaat ak yéen sunu jataayu juróom benneel ci téere bi muy ad-darsu as-sadis muy 6e leçon bi voilà bu ko defee kon toujours dañ koy fàtte di leen fàttali ngeen di abonné bu baax tey partager te aimer yooyu dana ci baax dana tax vidéo bi gën a tasaaroo wala kon njàngale mi ci gën gaa yaatal ñu di ko fàttali bu baax voilà képp ku abonné gun nga abonné daal di aimer daal di partager voilà bu ko defee nag daal di toog déglu dégg nga ad-darsu sadis muy 6e leçon mooy juróom benneelu leçon lan lay jàngale awzaanul fi'li al mujarrad as-sulasi wa awzaanul fi'li al mujarrad ar-rubai awzaanul fi'li al mujarrad as-sulasi wa ar-rubai al fi'lu al mujarrad jàngal na la ko ci leçon bi weesu léegi muy alxaamis 5e leçon bi jàngal na la al fi'lu al mazid léegi nag al fi'lu al mujarrad daf na la woon mën naa nekk sulasi mën naa nekk rubai loolu waxoon na la ko ci leçon bi passé muy 5e leçon bi léegi nag yan waznu lay am al fi'lu mujarrad boo xam ne sulasi ñetti araf la yan waznu nan lañ koy tëggee nan lañ koy peesee ak al mujarrad boo xam ne rubaahi la ba tey nan lay tëggoo ñaata façon tëggin la am bu dee sulaasi yi dana la wax ñaata tëggin la am ak yan la bu dee rubaahi la dana la wax ñaata façon tëggin la am ak yan la waaw buñ nee tëggin mooy moom la tuddee wazn mooy par exemple buñ nee al mujarrad as sulaasi buñ ne laa nii ak nii ak nii lay tëggoo du maanaam doo fekk faneen mu tëggoo naneen lu bokkut ak noonu kon nii ak nii ak nii rek la mën a mel arubaax yi loolu lañ cee wax bu ko defee kon ñu indi xulaasa bi tënk ko bu ko defee doog a ñëw ci exemple yi comme niñ ko baaxoo def rek dégg nga léegi kon ñu ñëw xulaasa al fi'lu as-sulaasiyu al mujarrad fi'lu boo xam ne sulaasi la ñetti lettre la ñetti araf la al mujarrad ba pare ñetti araf yooyu cosaan la yokkuñ ca benn lahoo ñeel na ko daa waroon a wax nag al fi'lu al mujarrad as sulaasi loolu moo gënoon a jekk comme ni mu ko waxee woon ca tàmbali bi dégg nga fi'lu mujarrad boo xam ne sulaasi la voilà loolu la waroon a wax waaye ba tey benn la rek al fi'lu sulaasi al mujarrad fi'lu boo xam ne sulaasi la ba pare nekk mujarrad lahoo ñeel na ko salaasatu awzaanin ñetti tëggin dégg nga ñetti peese waaw wazn moom la jam ko awzaan mais mën nga ko firee tëggin rek fii maadihi ci maadiim nag waaw bu dee fi'lu mujarrad bi sulaasi la ñetti araf la nee na bu dee ci maadi fi'lu maadi de ci passé lañ ko conjugué ñetti façon tëggin kese la mën a am waxiye ñett yooyu mooy faala ak faila ak faula benn mu tëggoo faala nga xam ne ñetti masque yépp ci kaw lay nekk wala mu tëggoo faila nga xam ne masque bi ci digg bi ci suuf lay nekk ñaari nekk ci kaw wala mu tëggoo faula nga xam ne masque bi ci digg bi lonk maanaam damm lay doon ñaari masque ya di seex kon fi'lu maadi boo xam ne sulaasi mujarrad la benn mu tëggoo faala wala mu tëggoo faila wala mu tëggoo faula amut ñeenteel ñett yooyu kese la mën a doon faala exemple lu mel ne nasara gañe na wala dimbali na nasrun min allah
nasara lu mel ne daraba bi firi dóor na lu mel ne kataba bi firi bind na lu mel ne qatala bi firi ray na lu mel ne jalasa bi firi toog na lu mel ne waada bi firi dige na lu mel ne wasala bi firi yegg na lu mel ne wajada bi firi fekk na lu mel ne bari na voilà kon mën naa tëggoo faala comme exemple yooyu ma indi wala mu tëggoo faila lu mel ne samia dégg na shariba naan na abiqa daw na bañ dégg nga yooyu dafa tëggoo faila wala mu tëggoo faula lu mel ne karuma tedd na dégg nga ka lu mel ne karuma tedd na ka lu mel ne samia dégg na ka bi da ko ci yokk rek karuma tedd na dégg nga mel ne karuma dafa tëggoo faula lu mel ne zarufa dégg nga ba tey day firi tedd lu mel ne qaruba day firi jege wala ba'uda sori na wala hasuna rafet na yooyu yëpp dafa tëggoo faula wala lu mel ne saluha waaw yéwén na baax na yooyu dafa tëggoo faula kon fi'lu sulaasi mujarrad buñ ko ci maadi ci passé ñetti façon teggin rek la am du ñeent du juróom mooy faala wala fahila wala faula faala lu mel ne nasara fahila lu mel ne samia faula lu mel ne karuma al fi'lu ruba'i al mujarrad fi'lu boo xam ne ruba'i la ba pare nekk mujarrad nga xam ne araf ya ca nekk yépp arafi cosaan la yokkuñ ca benn moom nag loxoo ñeen na ko wasnun aw tëggin waahidun bu di benn fii maadi yi ci maaday bu dee moom ci maadim parce que xam nga bu dee li tax mu yokk ci maadi mooy bu dee mudaari' la wala amru la moom kooku taxul ñuy wax parce que mudaari' mooy présent buñ koy conjuguer faaw ñu yokk ci dégg nga bu dee amru it danañ ci yokk wala ñu asaf ci ñu dagg ci dara dégg nga yenn saa yi bu ko defee kon moo tax muy wax ci maadim dégg nga lu mel ne fa'ala la waaw wa fa'ala la mooy lu tëggoo fa'ala la fi'lu rubaa'i yi boo xam ne mujarrad la benn wasnu la am mooy fa'ala la lu mel ne daxraja bërëng na lu mel ne zalzala dégg nga lu mel ne qahara waaw yooyu yëpp ay fi'lu rubaa'i la mujarrad la voilà gis nga fa'ala la tëggoo nekk ñeenti araf kon buñ koy tënkaat mooy daf laa bëgg a jàngal fi'lu yi naka la ñuy tëggoo bu dee fi'lu sulaasi mujarrad benn mu tëggoo fa'ala wala fa'ila wala fa'ula bu dee fi'lu rubaa'i mujarrad fi'lu boo xam ne ñeenti araf la ba pare nekk mujarrad benn moom lay tëggoo benn tëggin la am mooy fa'ala la dégg nga mu daal di jeex kon ñu daal di ñëw ci exemple yi mu ne kon al amsila nasara dimbali na allahu yàlla al muminina way gëm ña samiha dégg na allahu yàlla li man xamida ñel ka ko sant karuma tedd na al mujtahidu aji farlu ji gis nga yii ay nasara dimbali na gis nga fi'lu sulaasi la maanaam ñetti araf la ba pare mu jaral la ñetti araf yépp cosaan la ci yokkuñ ci benn kon dafa tëggoo nan la tëggoo nasara nga ne fa'ala la tëggoo wala lu mel ne samiha dégg na gis nga fi'lu sulaasi mujarrad la voilà nu mu tëggoo fa'ila karuma tedd na nu mu tëggoo fa'ula gis nga ñetti façon yii rekk moo ci am fi'lu sulaasi boo xam ne mujarrad la benn mu tëggoo fa'ala comme nasara wala mu tëggoo fa'ila comme sami'a wala mu tëggoo fa'ula comme karuma
qahara deltu na gannaaw alkaslaanu ci tayel ji basmala wax na bismillahi rahmaani rahim almutawaddi aji jàpp ji xarbala tame na wala tame lañ koy wax mooy lay alaamilu aji liggéey ji alxubooba pepp mi dégg nga grain yi alxuboob mooy jamo alxab voilà xarbala gis nga dañuy wax ne xirbaal mooy tame yi ñu layee waaw xamal wala fi yenn saa yi am na baat yoo xam da nga koy gëj a wax bat tey fàtte sax tame wala ay lay boo dëkkee ci karo moom wala yoroo sunguf sooy lay ak yéeme na yàlla moo mën a wëlbati jamono dégg nga kon qahara fa'ala la tëggoo fi'lu rubaa'i la mujarrad la kon dafa tëggoo fa'ala la basmala ba tey dafa tëggoo fa'ala la harbala ba tey dafa tëggoo fa'ala la moom benn wasnu rekk la am mooy fa'ala la voilà fi'lu rubaa'i fi'lu boo xam ne ñeenti araf la ba pare ñeenti araf yëpp mujarrad la mooy amut benn buñ ci yokk yëpp daa bokk ci baat bi am na fi'lu boo xam ne ñeenti araf la waaye da cee am araf boo xam dañ ko cee yokk ba tax mu nekk ñeenti araf kooku kon taxul ñuy wax fi'lu mujarrad rubaa'i mooy fi'lu boo xam ne ñeenti araf la te ñeenti araf yi yëpp cosaan la ci kenn yokk ci benn comme niñ ko jàngale woon leçon boobu moom da ngay delluwaat ci 5e leçon bi pour mën ko comprendre dëgg-dëgg voilà kon loolu mooy tëggiinu fi'al yi léegi nag mu indi la fii benn jadwal bu am solo awzaanul sulaasi al mujarrad dégg nga bu dee sulaasi boo xam ne fi'lu sulaasi boo xam ne mujarrad la nee na ñetti façon tëggiin yi rek la am fa'ala wala fa'ila wala fa'ula mu indi la exemple ci fa'ala lu mel ne nasara waqa'a wajada qatala dégg nga mu indi la exemple ci fa'ila ne la shariba hafiza sami'a la'iba exemple ci fa'ula lu mel ne hasuna bahuda karuma zarufa kon yooyu ay exemple la yoo xam ne maanaa ci maanaa yu tëggoo fa'ala ak yu tëggoo fa'ila ak yu tëggoo fa'ula fi'lu sulaasi mujarrad moom ñetti façon yi rek nga ci mën a gis dégg nga par exemple yow mënoo gis sama'u mu tëggoo fa'alu déedéet boobu amut da nga gis nag ay loolu sax jërut comme lu mel ne bu tuggee fi'lu maadin mu tëgg ko ci mabniyun lil majhul loolu xëy na dana ko indi ci téere bi wala benn buñ toppee naxul waa di bale dana ko indi bu dee fi'lu rubaa'i nag moom mujarrad moom fa'ala la kese lay tëggoo benn tëggin la mooy fa'ala la lu mel ne qahara qash'ara daghfaqa kii daghfaqa mooy lan barbara daghfaqa kii de baat boobu de war naa ko xool xaw ma ko de dégg nga dinaa ko xool ci seetukaay yi bu ko defee kon bu may ñëw ci indu ci leçon numéro 6 lañ nekk nii kon numéro 7 incha allah buñ koy indi incha allah dinaa ko leeral dans faqa bu dee xam naa ko la aywa kon loolu moo nekkoon leçon boobu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal voilà di sàkku bu baax ni ma ko waxee woon ngeen di gën a abonné bu baax tey partager tey aimer vidéo yi dégg nga di ko dugal fépp muy yaatu voilà bu ko defee di commentaire it wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu